bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi kon bi mooy xadiisu fukkeel ak ñett daa tàmbali xan abi Saalaba alxushani Jurthum ibni Nasir radiyallahu anhu xan rasulillah sallallahu alayhi wa sallam qaala mu ne inna allaha naka yàlla taala kawe na faratal na faraida ay farata fala tudayyauha bu leen ko sànk wa xadda te mu limité te mu daytal xuduudan ay limite fala taataduha bu leen ko jéggi wa xarama te mu xaraamal ashyaa ay yëf fala tantahikuha bu leen ko xotti wa sakata te mu noppi xan ashyaa wali sa yëf rahmatan ngir yërëm lakum ñeel leen xëyra nisiyaan comme daaji fàtte fala tabaxasu bu leen gëstu xanaa walis ko xadiisun xasan rawaahu Daaraqutni wa xayruhu. ku tudd Jurthum ibnu Nasir ñu koy dàkkantele Abu Saalaba moo ne yonent bi daa waxoon ne yàlla day daa am lu mu farataal ci yéen waral ko yooyu nag na ngeen koy matal di ko def bañ koo bàyyi. am ci yoo xam ne da koo araamal bëggul ngeen koy def bëggul ngeen koy jege yooyu nag bu leen ko def bu leen xotti yooyu mu araamal lu mel ni njaaloo sàcceeg mooy yi mu araamal yëpp daal kon yemu farataal leer na yu leer la yu ñu xam la yemu araamal yu leer yu ñu xam la yemu farataal nag bu leen ko bàyyi da ngeen koy matal di ko def yemu araamal nag bu leen ko jege moom am ci yoo xam ne da ko wutal ab limite ne fii laa leen ci yem loo bu leen ko jéggi yooyu nag daa yaatu lool te bari niki ku njaalo ñu ne nangam lañ ko war a dóor mooy géttanam baa ko sàcc ba yooyu nga xam ne yii mu wutal ab yemukaay ne na yem foofu yooyu mu wutal ay yemukaay nag lay wax naan fa ci yàlla fam leen ci yem loo da ngeen ci yem bañ koo jéggi niki julli rek mu wutal ko ay yemukaay ne waxtu sàngam ngeen di julli ci bis bu ne yooyu lay wax naan yem ci wutal ay limite bu leen ko jéggi limite yooyu fam leen ci yem loo na ngeen ci yem. mu ne am na ci yoo xam ne nag moom yàlla da caa noppi waxu ca dara noppi ga nag fàtte waralu ko da leen yërëm rek moo tax mu noppi ca ndax xam nga ne moom fàtte moom jomb na ci yàlla laa yadillu rabbi wala yansa suñu borom moom du fàtte. mu ne nag yooyu nga xam ne da caa noppi waxu ca dara bu leen ko jéem a gëstu bu leen ci laaj dara na ngeen ko bàyyi rek comme ni ci yàlla noppee. yooyu nag dañuy wax naan cosaan la mooy dagan lépp loo xam ne yàlla da caa noppi waxu ci dara dañ koy jàpp lu dagan rek bu la neexee def bu la neexee bàyyi ndax dañuy jàpp ne bu fekkoon lu araam la ba lu ñu ciblé yàlla danañu ko leeralal. moo tax saa bi naan wa sakata an ashyaa ay lam yaxkum fiha bi wujubin aw xorma fa hiya sharhan ala al ibaha al asliya yooyu dañ koy jàpp lu dagan rek ndax dañuy jàpp ne bu fekkoon lu araam la ba lu ñu cib yàlla dana ko leeral. bu ko defee nag yonent bi ne yooyu moom bu leen ko jéem a laaj bu leen ko jéem a gëstu. hadis bii moom dafa mel ne dafa boole àttee diine yëpp rek ñu ko Abu Waasila waxoon ne jamaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ad-diina fi 4 kalimaat summa zakara hadis Abi Saalaba. Abu Waasila moom daa waxoon ne yonent bi dafa boole diine ci 4 baat daal di tudd nag xadis bii ne xadis bii la ku ñuy wax Abu Bakrin ibnu Samaani yi mas naa wax ne xadis bii ku ko jëfee dana amee tiyaaba ju bari mucc ci mbugalum yàlla te mën na ci amee aljanna ndax koo xam ne li ko yàlla farataal def na ko te noonu la ko yonte waxee ci xadis bi lam koy tere mu moytu ko la mu xaraamal bañ koo jege fam ko yem loo it mu daat fay yem mooy xuduud yi ñu waxoon la nga xam ne jaa noppi waxu ca dara moom it mu bañ koo laaj bañ koo gëstu ñoo loolu koo def rek matale nga xaq diine yi ndax diine moom nee na génnut yi mu tudd dane woon man xamila bi hada al xadis faqad xaaza sawaaba wa amina min al iqaab li anna man adda al faraida wajtanaba al maxaarima wa waqafa inda al xuduud wa taraka al baxsa amma gaaba anhu faqad istawfa aqsaam al fadl wa awfa xuquuq ad diin
door a teg ne li anna sharaia la taxruj an hadihi al anwaa al madkura fi hada al xadis. dégg li mu wax rek mooy yàlla am na yu mu farataal yooyu na ngeen koy matal ndax da ko waral ci yéen bañ koo bàyyi. am yu mu araamal nag mu leer nañ yooyu nag nee na ngeen koy sori moytu ko bañ koo def. am yoo xam da ko wutal ab limite ab yemukaay ne fii laa leen ci yemloo foofu nag nee na bu leen yemloo bu leen ko jéggi. dina am ci yoo xam ne da caa noppi waxu ca dara te fàtte wërulu ko da leen yërëm rek moo tax waxu ca dara daan ni ma ko waxee léegi laa yadillu rabbi wala yansa fàtte moom daa jomb ci yàlla. lu yooyu nga xam ne waxu ci dara nag bu leen ko laaj bu leen ko gëstu na ngeen ci noppee ci yàlla noppee.